asalaamaaleykum yéen waa Sénégal tey nag ñu ñëwoon fi nga xamante ne moom mooy jëye bi am fii nii si exclusive bi nekk ci Yoff côté aéroport ñu xamal nu ñu ne dafa am tàkk-tàkk. waa Sénégal nag ñëw nañ fi teewal leen fi li ñu fi njëkk a gis mooy lu doy waar ndaxte tàkk-tàkk bi bëri na lool te mel na ne lu mu yàq tamit bëri na. ñu ngi xamal ne que ne am na ñoo xam ne ñoo ngi fii di fi liggéeyee, am na kenn koo xamante ne mu ngi nii ñu toogal suñu wet. nee na ñoom démb ay 11h et quelque maanaam avant minuit la ñu fi jóge, waaye mënuñu xam ba léegi lan moo soob li nga xamante ne moom mooy tàkk-tàkk bi. jéggi na dayo dool. En tout cas les soldats du feu sont là, ñoo ngi arrosé, ñu ngi nekk di jéem a fay li nga xamante ne moom mooy lakk gi, waaye ba léegi daal mënaguñu ko maintenir, mënaguñu dominer le feu ci li nga xamante ne ñun moom la ñu gis fii. ñaata auto sapeur ñoo fi nekk bari nañ lool macha allah, war na ëpp lu tolloog une dizaine, waaye boobu ba léegi mënaguñoo maîtriser li nga xamante ne moom mooy tàkk-tàkk bi. ñu ngi xamal ne nag ne tàkk-tàkk bi maanaam mi ngi commencé démb sa ay 1h du matin, loolu la ñu dégg, waaye xamaguñu ba léegi lan moo soob tàkk-tàkk bi. waaye daal sapeur yi bari nañ fi, gendarme yi tamit ñu ngi fi. lii daal lañ fi fekk mu nekk loo xamante ne doy na waar. di leen wax ne nag mbir mi ngi xewee fii nii ci marché exclusif bi nekk route de l'aéroport. foofu la mbir mi xewee, foofu la ñu nekk nii. lépp loo xamante ne am nañ ko ci comme information lu ñeewal li nga xamante ne moom mooy tàkk-tàkk bi dinañ leen ko baaxee. waaye daal li ñu gis xamuñu nag lan moo nekk ci biir, waaye li ñu gis fii daal jéggi na dayo. xanaa ñu jéem a xool nan lañ leen di taataanale kenn koo xamante ne mi ngi fi daf fi doon liggéey, ñu jéem a xool information yi nga xamante ne am na ko fi. salaamaaleykum sëñ bi, noo tudd? maaleykum salaam, man Ibrahima Seydou Diallo laa tudd. Ibrahima Seydou Diallo, yow fii ngay liggéeyee? waaw fii laa doon liggéey, waaw fii laay liggéey. fii ngay liggéeyee? fii laay démb yéen ban heure ngeen yëg ne fii mu ngi tàkk? ay 1h du matin lañ yëg ne fii mu ngi tàkk nii, tey ma bëgg a xool lu muy demee quoi. pour ma fay na depuis guddi sax mais ndekete yow nii la mel ba léegi fayeeku. yow démb liggéey si nga si ngoon? waaw démb dama xëy après ñu ak féetama feneen quoi, ndax société bi may liggéey chaque fois dañu xëy fii, yeneen élément yi xëy feneen, mais tey moom fii laa waroon xëy quoi, mais démb feneen laa xëyoon quoi. loolu moo tax bi ma xëyee ma fekk affaire bi di tàkk, moo tax ñu toog di xool. mais xamu leen lan moo waral tàkk-tàkk bi? waaw en fait man yëguma ne la moo xewal tàkk-tàkk bi, mais dégg naa sama mbokk yi, sama xarit yi ñoo bokkal di liggéey di naan problème électricité bi moo tax muy indi ay safara bi ci biir marché bi. bàyyi li mu yàq ci biir bëriwul, ndax biti bi moom vraiment mooy loolu.
waaye en fait balaa ñun balaa maa yëg loolu fekkee affaire bi fay nañ ba pare ñu jéem a xool lu ñu ba ndaa takk-takk moom marché bu takkee day indi ay yeneen jafe-jafe yoo xamante ne marchandise yu bëri day yàqu mais enfin bu affaire bi fayee rek nañ xam ne nu muy def. mais d'habitude day am ñu fiy fanaan di liggéey wala yéen ñëpp yéenay wàcc. non ay day am kaar bëccëg am kaar guddi. kaar guddi ban heure lay wàcc. 6 heures du matin. 6 heures du matin. oui. déggoo am ku fi am gaañu wala dara. non dégguma ci dara ndax ñoom kenn du nekk ci biir ci biti la ñuy nekk di garder waale bu ñuy gisee safara bi rek ci biir ñu am ne affaire bi tàkk na ñu woo suñu société direction bi affaire bi noonu la demee ba ñu kii éléments yi du ñu nekk ci biir dañuy toj bunti yëpp daal di yóbbaale seen caabi. mais bi muy tàkk moom responsable yi ñu ngi fi woon mais après wala bi mu tàkkee lañ leen woo. pardon. ma ne bi muy tàkk am na ay responsable yu fi nekkoon wala gardien bi ak employé rek ñoo fi nekkoon. non ñun sécurité yi rek ñoo fi nekkoon bu daanaka parce que heure boobu day fekk ñëpp wàcc na day fekk ñëpp wàcc na ñun sécurité yi ñoo fi nekk ba 6 heures du matin ñii 9 heures la ñuy ubbi ñu tëj 21 heures mais instant ni comme fête bi mu ngi projeté di ñëw dañuy les voir dañuy wàccee ay 21 heures et demi wala 22 heures et demi ça dépend ci client yi. ndax client bu duggee ci sa boutique doo naan génnal ma tëj waaw doonaka dañuy tëj porte entrée bi mu des porte sortie bi donc noonu la demee balaa ñëpp pare jëndee ñu fay fekkee 23 heures wala ou 22 heures ou 21 heures et demi noonu la dem. ba fekkul woon tamit comme fête yi nga xamante ne ci la ñu nekk ngeen yokk ay bagages maanaam ay marchandises. loolu moom du si ñàkk madame loolu moom du si ñàkk ndax chaque jour lii mu ngi dem lii mu ngi yokk lii mu ngi dem lii mu ngi ñëw. affaire bi noonu la demee côté bële la ñuy ajee bagage yi mais lii mu ngi dem daal comme lii ma la wax rek bagage yi moom nga xamante ne lépp dinañ fi dajaloo doo indi bagage benn yoon lii mu ngi ñëw lii mu ngi dem lii mu ngi ñëw lii mu ngi dem c'est ça. mais lakk bi ci biir marché bi mais pas stockage bi ci côté marché bi noonu rek la concentré wu wala da nga fépp la. pardon. ma ne lakk bi. ndax ci magasin bi rek la wala ci stockage bi tamit wala fépp foo xamante ne laal na exclusif foofu la wala ci magasin bi kese. waaye pour le moment li ma gis ni amul fu mu laalul lakk bi ndax ci suuf moo des mais premier bi dem ci ginnaaw yëpp daanaka gis naa ne lépp lakk na li ci lakk moom bari na waa dëggal devant bi ci ginnaaw yëpp lépp lakk na instant mais ci suuf ni première bi ak deuxième moo lakk mais ci suufam lakkul. voilà exactement. la dem. jërëjëf tur bi fàttaliñ tur bi. man Ibrahima Seydou Diallo la. Ibrahima Seydou Diallo jërëjëf kon. Almadi waaw. jërëjëf Ibrahima kon nag ñoo ko déggandoo benn élément boo xamante ne fii lay liggéeyee yenn saay mu xëy fii yenn saay mu gont fi maanaam rotation lay def doon ñu dikkal ci li nga xamante ne moom la mooy information yi mu jot a dégg. maanaam démb bi nga xamante ne moom gontu si wu fi tey daf fee waroon a xëy si mu ñëw fi bi mu fi ñëwee nag avant muy agsi la dégg ne information lakk bi daf fi am depuis 1 heure du matin mais boobu ba léegi les soldats du feu mënaguñu fay li nga xamante ne moom mooy lakk bi métti na torop vraiment mi ngi noonu daal information yi nga xamante ne kii di Lizzy ñëwal. La porte principale est, je pense, électrifiée. Donc il fallait qu'on coupe l'électricité. Il n'y a pas d'électricité dans notre zone. Voilà. Par rapport à ça, est-ce que aussi, voilà, parce que jusqu'à présent, on est en train d'éteindre le feu, on a l'impression que voilà, il y a eu beaucoup de dégâts, à travers ce qu'on voit ici. Moi, je peux dire
je peux le confirmer parce que l'étage plus ou moins le premier où c'est complètement éventré, le premier étage je connais bien puisque j'ai l'habitude d'y aller, je suis voisin. J'y vais presque à la fréquence une fois tous les 2-3 jours. Je sais qu'il y a du matériel là-bas, surtout électronique, donc téléphone, téléviseur, frigo et autres. Et c'est là où l'étage est éventré là. Donc c'est sûr qu'en termes de dégâts, je ne peux pas chiffrer. Je ne connais pas ce qu'il y a, mais je sais que c'est très très important. Ce qu'il y a eu comme dégâts, ce qu'il y aura comme dégâts. Voilà. mun na la tuuti rek mais sama olof bi leerul. waaw dañoo dégg ne affaire bi depuis 1h du matin la commencé. waaw même man loolu laa dégg parce que man voisin la jàkkaarloo laa dégg ci cité Asecna cité Asecna mooy nekk jàkkaarloo ak exclusive supermarché exclusive waaw 4h du matin loolu laa dégg mooy sapeur pompier yi ñëw na fii pour fay waaw feu bi waaw. waaw bëri na parce que man xam naa niveau boobu deuxième étage bi premier étage bi la xool bi mooy éventré mooy amul protection bi foofu mooy am télévision frigo appareil électronique mooy téléphone lépp en tout cas même jeu de lumière foofu la nekk quoi comme ñun ci période fête la ñu nekk xam naa que dégâts yi dafa bëri na. mënuma chiffrer mënuma wax 1 milliard wala 1 million wala 2 millions mais xam na bu baax que day am dégâts lu bëri quoi waaw. ok merci. sama olof bi neen. non baax na c'est pas méchant. mais pourtant ça fait 26 ans que je suis là hein. Ah bien, c'est bien. mais Et vous devez faire des efforts. je devais faire vraiment. Bon ñu ñëw fii fekk fi benn voisin boo xamante ne moom nee na il a l'habitude de venir ici moom nag comme ni ma koy waxee nee na tàmm na ñëw fii nii ci marché bi te li mu fi fekk ak li mu gis maanaam bi mu de yëgee ne marché bi mu ngi tàkk boobu ba léegi depuis 1h du matin ba 4h du matin la yëg sapeur yi ñëw fi mais boobu ba léegi comme ni ñu ko constaté ñun ñëpp mënaguñoo fay li nga xamante ne moom mooy lakk gi waaye nee na nag premier étage moom foofu la téléviseur yeeg ordinateur yi ak portable yi maanaam pratiquement tout ce qui est matériel électronique foofu la nekk gis na ne vraiment dara desatu fi comme ni nga xamante ne noonu lañ leen koy wane au premier étage sapeur yi nag mu ngi noonu ñu ngi fi ba léegi di fay ndox mi bari na mais ba léegi fayagul ñu ñuy xamal ne dégâts yi bari na lool mi ngi noonu loolu daal lañu ki nga xamante ne ab voisin la moom am habitude di ñëw ci lii di marché exclusif bi nekk fii nii ci route de l'aéroport moom daal loolu la constaté loolu la ñu doon waxal ci li nga xam ne moom moo fi nekk. ñoo ngi nii ci marché exclusif bi nekk route de l'aéroport mu am li nga xamante ne moom mooy ah si loolu la ñu remarqué dafa mel ni niveau 1 bi moom jeex na génnee nañ lépp mais ci kaw a kaw xamuñu lan moo fa nekk mais ndox mi bëri na fa lool saxaar si pratiquement fa la fay génnee te yàgg nañu fi maanaam fii nga xamante ne foofu la ñu taxaw nii xaj na nag les soldats ont dû maîtriser le feu de l'autre côté mais fii nga xamante ne yàgg nañ fi depuis bañ fi ñëwee ba léegi ñu ngi fi concentré wu. Ah d'accord. foofu moo ëpp li muy saxaar côté deuxième niveau bi boo xoolee bu baax da ngay gis ne ay meuble bois ñoo fa nekk foofu ba tey ñu gis nañu fumée bi foofu la ëpp li muy dégagé woo donte ko sapeur fa nañ accès wu pour mën a sotti ndox pour mën ko fay bant nag nekk na loo xam ne dafaat luy jafee fay la moo tax xam naa ne bu ñu nee depuis 1h du matin la commencé tàkk niveau bi neexul accès xam naa ci biir mënuñ dugg mais ci biti fi ñu toll gis nañu à chaque fois bu ñu sottee ndox saxaar bi boo xoolee
saxaar bi day gën a dégagé wu si biir à l'intérieur on aperçoit comme ni ko waxee li nga xam ne mooy ay bant ay lu mel ni ay fauteuil mais dafa mel ni côté bi daal moo ci gën des mais côté yi yëpp dafa mel ni am na dalandugum mais côté bii nii rek moo ci desandugum. waaw comme ni mu leen ko waxee ci nit ñi liñ leen di wan ci li nga xam ne moom mooy écran bi fii ñu nekk niveau bi yàgg nañ fi lool moo comme niñ ko waxee nag gis nañ fi ay meuble te meuble moom bu fekkente ne dafa nekk di tàkk te kenn nekku fa day doy waar pour que nga fay ko ndax bu jafee lu mu jaf rek day jafal leneen lu mu jaf rek day jafal leneen kon nag loolu la ñu remarqué ba nga xamante ne côté bi moom mu ngi noonu saxaar bi daf fiy gën a génn ñoom nag yàgg nañ fi lool ndox mi bari na fi lool waaye ba léegi saxaar baa ngi génn dañu xamul ndax mi ngi tàkk ba tey ci biir wala déet waaye daal côté bi nga xamante ne yàgg nañ fi gën fee concentré wu moom dafa mel ni. parce que boo xoolee parce que on a constaté que il y a plus de 12 voitures de sapeurs-pompiers ba teewul ay am na éléments yi ñëw léegi yu egg si ak seen genre bonbon yi nga xamante ni moom day def extincteur total la day fay lépp ñoom it yegg si nañ léegi gis nañ ñu ngi dem ça veut dire que ni accès bi ci biir nekk na peut-être lu jafe accès bi ci biir nekk na loo xam ne pour nga jaaree ci biir yëg ci kaw day xam métti moo tax ñu contourner ko ñëw ci ginnaaw nii ndax bu doon loo xam ne accès bi neex na amaana du yàggee nii quoi mais boo xam naa fu surchargé la ci ay matériel boo xam ni dugg bi dina xaw a jafe moo tax ñu wéeru ko moo tax fay bi tamit xaw a jafe ci ñoom du ñàkk ni peut-être que fii ci kanam dinañ am satisfaction ci li ñu bëgg mais yàgg na durée bi yàgg na mais li ñuy xaaral rek mooy fekk fi kenn wala fekk na fi kenn xamu ko ci dara il faut ñu xaar éléments yi nga xam ne ñoo fi jiitu muy les sapeurs pompiers ou bien yi nga xam ne mooy propriétaires yi ñu mën cee mën a àddu lu bëri. waaw Abdou Khadre am na benn élément boo xamante ne doon na fi liggéeyee ma koy laajte doon fi lay liggéeyee sax laay wax ma ko doon laajte ndax am na ñu fi nekk d'habitude ndax dañ fiy fanaan mu xamal ma ne ñoom ñëpp après dañuy génn bu fekkee minuit jot na xaj na peut-être que sécurité bi moo fiy des ak quelques éléments yoo xamante ne dañuy nekk ci biti bu fekkee client am na ñu dugg jaay ko mais nekk ci biir moom bon xalaatul ne dina fi am ñu fiy des waaye comme ni nga ko waxee bépp information boo xamante ne am nañ ko ci wàllu woowu dañuy xaar bi nga xamante ne ñi ñooy les sapeurs pompiers ñu pare ci wala ñi nga xamante ne ñoom ñooy les responsables yi nekk ci boîte bi xamal ñu ndax am na ñu fi nekkoon wala déet wala tamit ampleur u dégâts bi nga xam ne moom lañ leen di defal en direct mu ñu wax ñu saytu lan buñ ko mënee xayma ci lan lay toll ci ñaata lay toll ak lan mooy yan ak yan mooy yàqu ak ci yan secteur mais li ñu gis daal mooy ki fi doon liggéeyee nee na rez-de-chaussée bi moom gis na ne amul dara ba tàkk-tàkk bi àggul foofu àggul waa mi ngi noonu am nañ accès gis nga ay bagages mais niveau 1 bi ak niveau 2 bi moo impacté wu actuellement fi mu ne booy xool parce que bu ñu leen niveau 1 ak niveau 2 nekk na grande surface boo xamante ni peut-être que li ñu fi doon jaay bëri na nekk na fi loo xam ne aussi li ñu fi doon yëngu bëri nañ mais tey yu mel nii bu amee dañuy gis ay des pertes yi nga xam ni côté financier la xam dina ko jural kii bi soit ci côté marché bi soit ci côté li nga xamante ni mooy aux alentours fii nekkoon na loo xam ne bërëb bi nga xamante ni moom lañ doon duggee tey dinañ am benn handicap ci seen li nga xamante ni tey jii jafe-jafe gi dina ko indi comme ni ko waxee rek du ñàkk ni dinañu indil ay estimation ci perte bi nu mu toll ci côté bi nga xamante ni yàqu-yàqu bi def na ko ci li nga xamante ni mooy wàllu économie bi nga xam ne war na mën a jural li nga xam ne mooy entreprise wala ci gox bi nga xam ne mën a nekk li ci kanam daal incha allah dañuy xaar sapeurs yi ñu ñëw ñoom ñu indil ñu wax ñu dateel ñu lan moo xam ne moo xew fii en fait ak lan moo waral lakk-lakk bii nii. mu nekk loo xamante ne dëgg la Abdou Khadre wax ko impact bi ak yàqu-yàqu bi nga xamante ne moom moo fi nar a am mu nekk loo xam ne lu doy waar la déjà ñi nga xamante ne ñoo fi liggéeyee ñaata la ñu toll donc économiquement ak fête yi ñu jëm si dina doon loo xamante ne si yenn. surtout les fêtes yi nga xam ne ñu ngi jëm si mu nekk foo xamante ni.
comme liñ ko doon waxee léegi Abdou Khadre économiquement dina nekk loo xamante ne ci père de famille yi ak mère de famille fii liggéey maanaam soutien de famille yi nga xamante ne ñoom ñooy liggéey ci marché bi ak période bi nga xamante ne moom la ñu nekk ak jafe-jafe yi nga xamante ne ñoom la ñu nekkoon Abdou Khadre mooy fan yële ñu weesu maanaam weer yële ñu weesu fii nii nga xamante ne moom mooy hypermarché exclusif bi nii amoon nañu ay jafe-jafe ak seen ay liggéeykat donc lii bu ñëwee dooleeku ci dina nekk loo xamante ne doy na waar trop. li nga wax dëgg la jamono pass ñëwoon nañ fii fekk fii ñi nga xamante ne mooy emploi yi nga xam ne ñu ngi fi doon liggéey ñoo amoon ay ñaxtu yu ñu doon am par rapport ak say contrat ak ay conditions de travail ñu ngi ko doon suggéré pour li nga xam ne mooy entreprise bi defal leen ko ba gisoon nañ dañoo amoon accès dañoo amoon jafe accès si biir entreprise bi parce que li ñu doon kaas yëpp ci biti nañ ko doon kaasee tey jii nag gannaaw ay weer li xew fii nii ñu leen di masawu lool di leen wax ne wax dëgg yàlla nekk na situation boo xam ne situation bu critique la parce que des investissements yu toll nii tey bu ñu xëyee gis li toll nii lakk li ñuy gis si bët nekk na loo xam ne lu jéggi dayoo la parce que surface bu yaatu la donc bu ñu ñëwee ba foofu gis jafe-jafe yooyu ñu amoon ko tey ñu gisaat jafe-jafe yi ñi jotoon génn doon kaas ak ñi fi jotoon nekk tey gis nañ seen emploi dina nekk li nga xamante ne day xaw a ralentir un peu mais comme ni ci mën wax rek ñuy ñaan li nga xamante ni jot na cee yàqu mu nekk lu bañ a takku lool ba nga xamante ni ñi nga xam ne investir na seen alal wala ñi nga xam ne yaakaaroon nañ ci di fi xëy ay ndaw yoo xam ne ñu fi doon xëy ñu mën a delluwaat seen liggéey si ni mu gën a gaawee Maram Badiane ñu delluwaat ci seen liggéey ci nu mu gën a gaawee loolu dafa nekk loo xamante ne xanaa ne mooy loolu urgence lay nekk mais li ñuy ñaan comme li ñuy wax rek lii kenn yéenewu ko kenn ma ne ko kenn yéenewu ko kenn xëy ñàkk sa liggéey wala xëy ñàkk sa alal ci anam boo xamante ne mooy loolu mënoo koy expliquer nekk na loo xamante ne lu doy waar la kenn yéenewu leen ko di leen ñaanal li nga xamante ne moom moo dal ci seen kaw comme ni ko sama naataangoo waxee mu bañ a nekk lu yaatu torop ndax lii moom yaatu na ba pare métti na ba pare yàlla dogal na loolu waaye yàlla na leen yàlla may xolu muñ ba pare may leen loo xamante ne dañ koy tegaat ci seen loxo te lii nga xamante ne moo leen dal kenn yéenewu leen ko mu doon loo xam ne dafay gën ci ñoom ndax doy na waar. comme ni nga ko waxee rek ñu ngi xaar comme ni waxee Maram Badiane man li ma gën a jaaxal mooy parti bu li saxaar si day yokk dafa mel ni fee paregul nekk na loo xamante ni lu jafe yegg lay nekk c'est-à-dire que ni si condition yi nga xamante ni des fois ñu ngi koy liggéeyee dina permettre ñuy am ay voies d'accès yi nga xamante ni genre situation bu amee rek dinañ mën a am accès vite fait ci lépp li nga xamante ni tey jii dina mën a parer li nga xamante ni mooy ay yàqu-yàqu wala ay lakk-lakk ndax su fermé woo trop tey yii lii lay jur maanaam yàqu-yàqu bi day yokku rek mais pour nga am dugg ba mën a dugg ci biir day nekk lu jafe donc nag muy entreprise yi di yeneen surcharge bi baax na bëri ay matériel baax na mais di créer des voies de dégagement yi nga xamante ni tey jii accès day yam aussi ñu am ay mesures de sécurité yi ñu koy jël yoo xam ne ay genre instincteur automatique lay nekk yoo xamante ni bu dara déclenché woo rek dinañu xam ni kat mooy bouche d'incendie yi. waaw yooyu yëpp war nañu ko am en genre yu mel nii boo defee ay milliards war nga au moins prévenir lii nga xamante ni tey yii bu amee yow avant sapeur di ñëw di nga mën a faj la majeure partie ci li nga xam ne war na ko mën a yëkkati rek yow war nga ko mën a parer quoi. dëgg la Abdou Khadre saxaar si bëri na lool mu mel ni foofu tàkk-tàkk jeexagu fa. sapeur yi nag concentré wu nañ fi maanaam ñu ngi def renforcement sànq ba léegi ñu ngi dem ak a ñëw xam naa ne ndox mi la ñuy dolli wala les moyens pour mën a maîtriser li nga xamante ne moom mooy tàkk-tàkk côté boobu waaye daal li nga xamante ne moom lañ fi gis mooy doy na waar Abdou Khadre si côté bi te li nga wax ci côté sécurité aussi tamit lu mën a nekk la ndax boo investir sa xaalis mu bari donc toll ci ay millions wala ay milliards ci lu toll ni vraiment war nga mën a ut benn système sécuritaire boo xamante ne bu liy xewee balaa sapeur yi di ñëw au moins la plus grande partie dina mën a fay parce que tamit am na yenn système sécuritaire yoo xamante ne boo ko installé
am na yoo xamante ne mën na yenn yi mën na bañ a àgg fenn fii te tey bu fekkente ne dëgg la sécuriser sa alal tamit dañ koy wax nga tëj wala nga ut loo xamante ne peut-être ay code la wala yenn jumtukaay yi nga xamante ne dina tax ne boo demee yow sa xel day dal ci sa alal waaye yu mel ni moom mooy tax ne dañu war a utaat aussi beneen système boo xamante ne bu lii amee rek nit ñi dinañ gaaw am accès pour dimbali la ba nga xamante ne yàq-yàq bi du mën a toll ci yenn ampleur yi ndax sapeur yi am nañu ay difficulté pour accéder à ce bâtiment mais nekk na loo xamante ne te aussi dafay gàllankoor seen liggéey nekk na loo xam ne day gàllankoor seen liggéey ndax yàgg nañ fi ndox mi bari na fi dugg bi ak génn bi bari na fi bonbon kii nuñ koy waxatee explosif yi bari na fi pour nga xamante ne dañuy mën a daan li nga xamante ne moom mooy safara si mais ba léegi daal doy na waar des na ba tey te ñu ngi ñuy xamal ne depuis 1h du matin la lii commencé mu nekk ci hypermarché exclusif bi nekk ci route de l'aéroport boobu ba léegi 1h du matin ba ñu ngi toll ci ban heure Abdou Khadre. actuellement ñu ngi si 9h38 comme ni nga wax depuis 1h du matin suñu ne instant de am bu toll nii am na fi ñu remarqué comme plus de 10 auto sapeur si yi ñu fi fekk gum 10 auto sapeur ñu taxaw kon dafa ne ni nekk na loo xamante ni accès bi mooy tax mënaguñ ko fay. kon li ñu wax léegi rek mesure yi nga xam ne war nañu ko jël prévention yi nga xam ne war nañu ko jël ci yenn yu bërëb yu mel nii lii rek day wane benn firnde ni suñ amoon accès li fay nañ ko parce que plus de 10 voitures ou 12 voitures actuellement ñoo stationné taxaw di xaar pour mën a fay lii te ba léegi ñu ngi remarqué ni am na saxaar fuy saxaar ci benn compartiment yoo xam ne mu ngi saxaar ba léegi compartiment bi ma la waxoon mooy bi nga xam ne am na matelas yi ak si ñu ngi fay remarqué ay matelas ay genre meuble kon dafa ne ni foofu pour ñu fay ko il faut ñu dugg ba ci biir pour ñu xam fan moo des ak lan moo jàpp soit mën na nekk gaz mën na fa nekk soit courant bi mën na jàpp ba tey ndax courant bi du ñàkk ne war nañ ko mën a coupé. coupé nañ ko coupé ko ci suuf mu ngi dox kon léegi lan moo waral lii c'est-à-dire que ni éponge ak bant bu jàppee rek day naqaree fay madame Badiane comme wax rek ñi nga xam ne ñu ngi def ay milliards wala ay millions seen i entreprise wala seen i entrepôt li ñu war a ndëkk a def mooy créer des choses yi nga xam ne wala wut ay choses yi nga xamante ni dina permettre ay déclenchement automatique ce genre incendie bu amee pour ñu mën a sauver seen alal pour ñu mën a sauver sax au moins la moitié des biens yi nga xam ne jot nañ ko fee mën a def. sauver la moitié des biens dafa nekk loo xamante ne dafay war a primordial ci koo xamante ne yow investisseur nga koo xamante ne yow businessman nga koo xamante ne yow ci lu mel nii ngay yëngu même bu dul ci loo xamante ne ay marché la sax mu nekk yow yaa ngi investir sa alal nag sécuriser ko day ciy bokk kon tous les moyens yoo xamante ne war na tax yow nga mën a nuñ koy waxatee situation yi bu la dalee nga mën cee génn très rapidement dafa war a nekk loo xamante ne priorité la ci ñi nga xam ne dañuy jël ay millions di ko def ci seen liggéey mais daal li nga xam ne moom lañ fi remarqué tey ci hypermarché exclusif bi nga xam ne moom moo nekk fii ci route de l'aéroport ñu amoon ay jafe-jafe fan yële passé ak seeni ay employés tey lii dal seen kaw mu nekk loo xamante ne kenn yéenewu leen ko di leen ñaanal situation bi nga xamante ne nekk nañ ci te mu métti lool te bokk ko ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy les patrons les responsables ak les employés yàlla na leen di leen ñaanal yàlla génne leen ci situation bi may leen loo xamante ne moo gën lii ñu leen fekkee ndax kenn yéenewu leen ko mu doon loo xam ne métti na trop te tàkk-tàkk bi nag fi nga xam ne moom la gën a impacté comme ni ñu leen ko waxee sànq ci suuf moom remarqué wuñu fi benn anomalie wala bu nekkee am na tamit demeewul noonu waaye premier niveau ak deuxième niveau dégg nañ tamit si ki nga xam ne moom lañ doon interviewé sànq mu fi liggéey nee na si ginnaaw tamit dara desatu fa te effectivement ñu ngi seen sapeur yi côté bële na le aussi tamit ñuy déployer foofu noonu ay équipe xam naa nag ñun amuñu fa accès mais xam naa ne côté boobu tamit am na lu fa nekk mais li nga xam ne daal la ñu gis ne gën naa métti ba gën a métti mooy lii nga xam ne moom la ñu jaakaar lool muy tàkk taw a fay di génnee saxaar su bari te sapeur yi gën faa concentré wu
di fa sotti ndox bu bëri ci li nga xam ne moom lañ leen di wan ñun waa Sénégal doy na waar, nekk na loo xamante ne daal doy na waar. di leen wax ne tamit ne li nga xam ne moom moo fi am muy jafe-jafe bi créé na fi embouteillage Abdou Khadre xam naa ne tey am na ñi nga xam ne dañuy liggéeyee côté bi tey moom duñu teel a àgg seen bureau yi parce que li jógee aéroport li jógee Patte d'Oie jëm aéroport circulation bi dafa xaw a ralentir puisque gis nañ ni zone la boo xam ne lii di soto sapeur yi occupé nañ ko occupé ak oto yi ñuy daw lu mun def lu ralentir lu ralentir madame Bayane benn bi li ñuy remarqué rek mooy le supermarché exclusif bi bokk na ci grande surface yi gën a rëy diggante Ngor ba Patte d'Oie ci zone bi ñu nekk donc mu nekkoon zone boo xamante ni lu ñu fréquenté la woon zone la boo xamante ni les habitants yi nga xam ne ñoo nekk à côté fii leen doon defee seen achat yu nga xamante ni yu bëri fi nga ko defee parce que booy xool fii zone bi amul ay marché yi nga xamante ni nit ñi dinañ am accès di fa dem wala dem di ndugg yi sa yooyu mais lii ça prouve que ni dimension bi mu tolloon fii ak day bi amoon fii ak njëriñ gi amoon fii dina xaw a ralentir bëri benn aussi ñu gis ni dafa dend ak ay bâtiment alhamdulilah bâtiment yi gisaguñ benn impact du ñàkk ni bii mu dendal nii miir bi dina xaw a endommagé wu puisque chaleur bi nekk na loo xamante ni day yàq li nga xamante ni mooy tabax donc nag ñu ñaan rek bu ci fissure topp wala bu ci lépp loo xam day daanu war cee mën a topp mais li ñu la mën a wax rek mooy lakk-lakk boo ko xoolee xam ne lakk-lakk bu grave la lakk-lakk bu metti la lakk-lakk la boo xam ne li muy yàq ci alal ci nu mu war a toll ñi fi nekk rek ñoo ko mën a saytu wala ñoo mën a joxe bilan boobu noonu comme ni ko wax rek dañuy xaar en attendant sapeur yi pare ñu xam bilan wala ñu xaar ki nga xam ne mooy propriétaires yi du ñàkk ni ñoom pour ñu wax sax dina xaw a jafe mais ñu taataan rek di xaar pour ñoom lu ñu mën indi rek ñun ñu mën ko xam. waaw Abdou Khadre ñu xaarandi maanaam ñu xaarandi comme niñ koy defee chaque jour di leen taataanal ay information juste vrai réel et à temps réel comme niñ koy waxee boo leen taxawee fi nga xamante ne moom mooy Sénégal nekk fi di ñu suivre comme niñ koy tàmm di leen ko defalee maanaam di leen indil ay information en temps réel bu boobaa tamit duñu tàyyi noonu la ñuy xaaree ñi nga xamante ne ñoom ñooy responsable yi nga xam ne ñoo nekk fii ci hypermarché exclusif wala ñi nga xamante ne ñoom ñooy les soldats du feu ñu xaarandi leen ba lépp luy information ci lu waral tàkk-tàkk bi ak yàqu-yàqu yi nga xamante ne moom moo fi am ñu xayma ko ñu indil ñu ko ñu jox leen ko comme information. Abdou Khadre. ayca madame Bayane ni nga waxee rek fête bi ñëw na madame Bayane fête bi ñëw na fii ni nga wax ni du ñàkk ni jotoon defoon nañu ay chargement du ñàkk ni defoon nañu ay rénovation du ñàkk ni defoon nañu ay li nga xamante ni mooy lépp loo xam ne jëm ci wàllu fête gi tey yooyu yëpp bu nekkee investissement yu dugg récemment jëmoon 31 décembre dina nekk loo xam ne ay perte la dina nekk loo xamante ni peut-être que nit ki li mu ci defoon pour yaakaar ko ci pour mën a servir population bi nga xam ne doon dem fenn fii moo doon seen bërëb bi ñu doon jublu ngir mën a def seen i achat ak seen i vente dinañ am ay jafe-jafe comme ni ko waxee rek ñàkk dafa metti surtout boo defee investissement yu toll nii tey ji alhamdulilah bu nekkee am na loo xamante ni bakkan ñàkkuñ ko si mais alal tamit nekk na loo xamante ni lu sax si borom la te nit ku investir dañuy wax à chaque fois ni boo investir li nga xaar rek mooy bénéfice ñi si ëppaat tamit mooy ñi nga xam ne ay ndaw nañ yaakaaroon fii seen salaire wala seen avenir nekk fii ay contrat gis nga boo leen gisee ñu ngi nii toog aux alentours ñu bëri jaaxle xam naa di ñàkk dañoo xëy si woon ngir mën a dugg def li nga xamante ne mooy seen liggéey tey njaaxle ak tristesse ngay gis seen kanam boo leen xoolee xam ni tey ji liñ yaakaaroon amaana dem na en feu li nga xam ne ñoo lañ yoraloon seen njaboot te dem na en feu li nga xamante ne jàpp nañ ni fii leen doon suturloo aussi gis nañ ni mu mel du nekk loolu neex sa xol donte ko employé rek ngay nekk tey di nga am yëg-yëg xam ne tey ji bu dul dara mais dina am lu basculer wala lu wàcc si sa dund loo xamante ni tey ji xaaroo ko woon ndax fi ñu jëm li la wax rek bésu promesse mooy ñëw muy feet ko xam feet xam promesse dina bëri ku xam feet xam ne dépense dina bëri ku xam feet xam ne di nga jéem a jot sax avance sur salaire ngir mën a bégal sa famille mais tey bu ñu gisee ci bërëb bi ngay liggéey lu mel ni am ci day nekk loo xamante ni du neex ci xol parce que la ngay ndëkk jax mooy jaaxle fan laay jëlee ndax danañ ma jox ndax duñ ma jox comme ni ko waxee rek kenn du ko ñaanal kenn ñu ñaan rek yàlla yu mel nii yàlla na fiy gëj donte ko nag lu chaque jour dina am lu xew ci ay méttit wala ci ay ndogal
mais ñu ñaan yàlla lu mel ni rek yàlla na fiy gëcc yàlla na fiy raar lool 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 ba nga xam ne ñu bu naree am ñu dàqal ñu ko indil ñu bànneex daal. dëgg la dàqal ñu ko indil ñu bànneex ci la ñu war a dëkk Abdou Khadre surtout boo xëyee di daw ndax sa njaboot te ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk yëpp toog fii am ñoo xam ne fii la ñuy liggéeyee maanaam ñu ko ëpp sax fii la ñuy liggéeyee ma ne ko ñi ko ëpp sax ñu fi ëpp ñi xam ne fi la ñu toog tey fi la ñuy xëy si di liggéey bi ñu ñëwee am ñoo xam dañoo ñëw fekk fi li am ñoo xamante ne démb si guddi lañ leen wax li fi am mais bi ñu xëyee quand même dañoo ñëw foogoon na ne maîtriser nañ ko mais bi ñu fi gisee li nga xam ne moom moo fi nekk dañoo gën a dafa mbir mi dafa gën a doy waar ñoom tamit dañoo gën a am jaaxle comme ni ko Abdou Khadre waxee boo gisee seen kanam nga xam ne ñi vraiment jaaxle nañ mu nekk loo xamante ne yéenewuñ leen ko ñoom ñi nga xamante ne ñoo fi xëy ak ñi nga xamante ne ñoo ko moom tey jëye bi dal seen kaw te kenn yéenewu leen ko di leen ñaanal yàlla mu teggi ko bépp mboolam jullit lépp loo xamante ne jafe-jafe la buy bette safaan boo xamante ne doo xam foo koy waxee ak ban solution nga ciy ut yàlla nañ ci yàlla musal ndax mënul ñàkk nag comme ni nga ko waxee waaye nag na fi gëj di fi gëj lool parce que loolu mooy li nga xam ne moo gën si ñun ndax lii moom vraiment métti na lool ku ko moom ak ku ko moomul nga fekkee ko wala nga dégg ko rek day doon loo xamante ne di nga xam ne yàqu-yàqu yu bëri na di nga xam ne ki nga xamante ne wala ñi nga xamante ne ñoom ñoo def investissement bi am nañ perte bu doy waar te kuy def investissement comme ni nga ko waxee da ngay ñaan yàlla am retour d'investissement mais tey su fekkente ne tey li nga xamante ne moom mooy tàkk-tàkk bi dina nekk loo xamante ne Abdou Khadre naqari na fay comme niñ ko constaté ñun ñëpp waaye dégâts yi nga xamante ne moom lañ ci gis tamit moo ngi nii ma ne ko moo ngi nii léegi nag dañuy jéem a wiiri ni demal leen ci ñi nga xam ne ñoom ñooy sapeur yi dafa mel ni am na ñoo xam ne ñu ngi bëgg a wax ma ne ko ñu ngi bëgg a wax xool parce que sànq ñu ngi doon wax ne mënuñu leen amal accès si de l'autre côté ma ne ko amuñu accès si de l'autre côté waaye fi mu toll nii ñu ngi leen demal jéem a xam lan moo xew ci côté boobu noonu incha allah. moo ngi noonu de l'autre côté ñu ngi nii di ñëw ci de l'autre côté pour xam lan moo fi xew réellement lan waaw mi ngi noonu de l'autre côté daal lañ doon ñëw pour xoolal leen daal lan moo fi am lan moo fi xew mais gis nañ ne dafa mel ni ma ne ko dafa mel ni bi difficile na loolu la ñu nemmeeku bi difficile na lool ci ñi nga xam ne ñoom ñooy policier ñoom la circulation ndax gis nañ ne créé na benn embouteillage bu jéggi dayo fii ba 9h fi mu toll nii oto yi dañ fee bari fële na le est-ce que duñ jéem a dem xool ba xam
ata comme ni ñu ko waxee woon ñu ngi fii toujours si exclusif hypermarché exclusif fi nga xamante ni ata ñu ànd ak yéen fas yéene xool yi lan moo xew fële ci biir du ñàkk ni ay responsable ñoom ñu ngi foofu noonu ñu dem à côté xool lu leen mën a tataanal fi nga xamante ni xew na ci exclusif bi ay responsable hypermarché exclusif ñu ngi ci biir bâtiment bi muy jàpp nañ ne mooy naar yi nga xamante ni ñoom ñoo ko moom ñu gis ni fii zone périmètre bi nga xamante ni dañoo tere pour journaliste yi dugg fa mais du ñàkk ni dañ avancé tuuti pour xoolal leen lan moo xew fii ci biir comme liñ leen doon wax tout à l'heure ma ne ko comme liñ leen doon wax tout à l'heure sécurité bi nga xam ne moom moo am ci biir marché bi on est là derrière sànq ñu ngi ñëwoon ci kanam nuñ koy wax ñu indil leen nag ginnaaw gi donc fii moom kenn mënu fi jaar wala ku fiy jaar aussi